maam maa ngi lay nuyu. maa ngi lay gërëm di la sant. tur bi naka la. Marim Diop laa tudd. Marim Diop lan nga ci Baye Zale. Baye Zale maamam laa waaw. d'accord lan nga ñu mën a wax ci mbir yi doy waar yi nga xamante ni moom moo ko daal di dal. mbir yi ka dal daal ñun ñëpp la naqari sonn nañu jooy nañu lu ne def nañ ko ñu ngi koy ñaanal nag saa yu ñu julleeg bu ñu julliwul ñu ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci ndax Baye Zale wax dëgg yàlla xale bu baax la xale bu yërëm ay waajuram la ma ngay dawi ma ngay indi ma ngay jox ay waajuram xuloowu fekk kenn xeexu fekk kenn loo ko yónni mu dem respecté nu nag maam rek fu ñu toll ñu nga naan maam rek di ma maame ndax ñaari waajur yi ko seq noonu lañ ma fonke lépp lañ may defal yërëm nañ ma su ma feebaree tëdd sax duñu am jàmm man nag maa ngi ñaan yàlla Baye Zale fee mu ne yàlla da ko fa yàlla génne ci jàmm ak salaam lu la nar a dal nag te yàlla teg la ko kenn mënu koo dindi yàlla la ko teg waaye yàlla na ko fa yàlla génne jàmm ak salaam bu mu dellu siwaat fii ci kër gi loolu daal laa doon ñaan yàlla sunu borom. maam bi nga yëgee ne sa sët bi yoon daal dina koy teg loxo ci li nga xamante ne nii mënu nañu wax sax que ne deful si dara loo xamante ni manifestation boo xam ne moom bokk si waaye dafa liggéey woon ba wàcc rek ñu daal di koy fekk ci buntu palaasam daal di koy téye lan nga yëg foofu en tant que koo xam ne maamam nga. keroog ba ñu ne jàpp nañ ko ci guddi fekk na ma tëdd yaay fajarteel mu ñëw wax ko ñu fajaro dem police fekk ñu jàllale ka ma woo sama doom bi sëy ci koñ bii bàjjanam ne leen dem leen police man mënuma dem ñu dem juuyoog ñoom yaayam bi mu ñëwee fekk ma fii ne ma jàllale nañu saal keroog dama jooy sama xol bi moo jeex ndax dafa waxoo ñu jël la yóbbu metti na te xale bu tuuti xamuloo dara xamuloo caaxaan yaa ngi daw di jox say waajur ñu def la nii metti na ma torop te fu ma jullee rek maa ngi koy ñaanal yàlla baax na am ak jàmm ñëpp di dimbali yaayam ak baayam alalam boolewu kaa kenn day jékki-jékki indil ñu ndugg ku dem ca bàjjanam yi ku dugg ji bu demee dalay yabal boo ko fayee du ko nangu ba dañ koy teggi wax dëgg yàlla jàmm rek ñu seq ak moom. d'accord tey boo amoon message booy lancé ci ñi nga xamante ni ñoo yor yoon ban message lay doon. xanaa di leen wax rek ñu dimbali ñu xale yi nga xam ne defuñu waxuñu ñu bàyyi leen bala ngaa jàpp nit di ko yóbbu di ko tëj defal enquête xool ñi nga xam ne ñoo def ñu yóbbu leen ñi deful ñu bàyyi leen waaye jàpp doomu jàmbur deful waxul nga dem tëj ko fee ñeenti weeri yàlla yaayam ak baayam di jaabanteer rek ñun ñii dañu mënul dem rek mais xol yi dem na te toujours yaayam danaan toog leen bu ngeen demee du ngeen ko gis xam nga loolu metti na nañu dimbali na xale yi nga xam ne defuñu waxuñu ñu génne leen ñu dem seeni kër loolu rek lañu bëgg. d'accord maam est-ce que tey yomb na ci yéen tey ki nga xamante ni yéen a nekkoon mu nekk li nga xam ne moo di seen sët tey fan yi yëpp ngeen di toog ay weer sax laay wax gisu leen ko mu nekk ci xamu leen ci lan la nekk xamu leen ci lan lay xëy xamu leen ci lan lay gontu est-ce que tey yomb na ci seen côté. yombul moom xol yi fees na lool surtout événement yi ñëw tabaski ñëw na gisuñu ñëw na korité ñëw na gisuñu Baye Zale moo ñu daan dimbalu dinu defal lu nekk mu nekk fee ñun ñu nekk fii di lekk moom mu nekk fee xamuñu lekk na xamuñu naan na metti nañu torop nag yàlla na ko yàlla teggi lañu ñaan jërë ngeen jëf yéen tam jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla fay waaye. maa ngi lay nuyu suñ bi. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. waaw kay maa ngi si jàmm. tur bi naka la. Ibra Gaye. Ibra lan nga ci Baye Zale. frère am la. frère am nga d'accord lan nga ñu mën a wax ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo daal di dal ci sa kaw li nga xam ne moo di frère. maanaam daal si liñ mën a wax si gàttal mooy dañ ko tooñ ndax jour boobu moom dafa xëy di liggéey man maa xëyee 4 heures du matin mu xëy moom dafa waroon jour boobu sax xam nga koo xam ne da ngay liggéey di ko natt ba jour bi nga ko waree teggi xam nga jour boobu loolu ku la si jàppale la tooñ parce que doo liggéey at dajale ko si natt war ko teggi di xëy ne da ngay mars
te moom masul mars sax masul mars ñun taluñ ko maanaam ki nga xam ki tal mars mooy ki liggéeyul te Sénégal dañoo tooñ nit ñi ñëpp lañ tooñ sénégalais yi waaw kay patriotes yi ñoom dañoo fàtte seeni compatriotes Macky Sall jël force am def ko muy police Sonko jël force am def ko muy population bi mu jël Macky Sall exercer force am exercer force am léegi ñoom ñaar seen xeex moo indi seen xeex moo indi lii yëpp moo indi coow lii yëpp léegi ñoom sénégalais yi patriotes si jëm boppam fàtte seeni compatriotes parce que ñoom ñu tëj benn nit da leen a gënal ñu tëj askan wi yëpp ñoom lee comme ñu xeex ñu génne askan wi ñoom dañuy xeex pour ñu bañ a tëj benn nit Macky dafa war a am yërmande si nit ñi Sonko si jëm boppam comme te nit ñi xeexal nañ ko bañ jàppaleen si moom mu jël ay responsabilités am ndax benn nit si kaso moo gën fanweeri nit si kaso moom mu xalaat loolu moom mu dem. d'accord kon daal su ma déggee ci say biir yi wax sa mag boobu mosul dem ci li nga xamante ni moo di manifestation yi ba muy am ba léegi. non moom du dem manifestation moom boo waxee dana laan état manul lépp moom boo waxee dana laan nit yaay jóg nga farlu nga liggéey li ngay liggéey amal ko sa bopp moom dafa teel a bàyyi jàng pour parce que dafa bëggoon entreprendre moom entreprendre dafa mas a nekk si boppam moom looloo mas a nekk si boppam. waaw maa ngi fay dem di def visite foofu situation bi dafa déplorable nit ñi jàppee ñu leen ay nit keroog man dem naa fa 6 heures du matin laa départ mais maa ngi koy gis 4 heures 4 heures lu tooy ni police kii nii Rebeuss courant war na fa coupé fa 11 heures ba 4 heures nga toog di xaar ñu bëri dañoo gedd dem mais man maa ne comme te xëy naa ba ñëw kañ dama koy xaar rek. dama xaar farlu ba mujjee ko gis. d'accord bi nga ko gisee yan kàddu rek la dénk entre waxtaanu mag ak rakam. nee na ma baax na léppay baax mais da ngay xam ne lépp baaxul te li ñuy wax yëpp maak moom dañuy liyaar li muy wax mënu ko dégg parce que courant bi dafa coupé maanaam si verre la ñuy taxaw muy wax di tàllal loxo naan nii man may wax naan nii li muy wax xaw ma li may wax xaw ma yenn yi rek ngay jàpp. après bi nga demee foofu di waxtaan ak sama waxtaan boo xamante ne bu ngeen ko daan def da ngeen doon toog waxtaanee li ngeen di waxtaan ngeen di dem booy waxtaanee à distance foofu lan nga yëg en tant que frère am. foofu sama xol jiyee na sama xol tooy na foofu tuuti des ma jooy mais dama dëgërlu rek parce que bëgguma jooy gën ko yokk problème mais tooñ nañ ay moroomam patriotes yi comme ni ma la ko waxee xalaatuñ seeni compatriotes ñoom si jëm boppam. comme te ñoo doon grève bañ jàpp si ay nit comme moom bokk sax si grève mais ñoom dañoo waroon xeex pour ñu génne ñooñu mais ñoom xeexuñ pour ñu génne ñoom dañuy xeex pour ñu bàyyi benn nit da leen a gënal askan. dañ leen a fàtte. maa ngi wax Macky moom mu baal askan wi maanaam mu bàyyi force bi muy exercer si ñoom Sonko tamit mu bàyyi itam force bi muy jéem a exercer si kawam moom tamit ñoom ñaan ñu wàññi may askan wi ñu dund xeexu borom alal pauvre yi si dee problème mu Sénégal loolu la maanaam borom alal yi ñooy xeex pauvre yi ñun ñu dee si ñun ñi amul lañ jàpp maanaam ñi am jàppuñ leen ñi ñu war a jàppuñ leen dëkk bi loolooy problème ñi ñu war a jàppuñ leen ñi ñu warul a jàpp lañ jàpp maanaam ku xëy war a liggéey war a dimbali say pap war a dimbali sa yaay ñu jàppala tëj la si kaso. yow amoo loo dundee 4 mois de suite heure bii nii nawet bi ñu nekk nii moom heure bi naka daan fekk mu dem heure bi daan fekk mu arrêté lii bi mu daan jëli ngooñ mi fu mu daan arrêté jëli ndugg bi dem jëli ji ay ngooñ da daan dugg ay saalum yooyu jëli ji ngooñ wàcc ka si nawet bi pour jaay man mu ngi ma doon wax après tam xarit damay dem jëli ji ngooñ am kooku talul manifestation kooku tegoon na ay projet léegi xañ nañ ka lu mu waroon am du ko am léegi buñ paree ne askan wi waru ñoo dem mbëkki mais mbëkki mi ñoom ñoo ko teg askan wi. parce que boobu day am projet def ko si boppam ne lii dama koy lancé ñu ne ko non doo ko fi lancé ñoom kenn mënu fi réagir dara léegi booy buñ mbëkki jee ñu ne non waruñoo mbëkki ji nii nee mais mbëkki mi ñoom ñoo ko def si bopp booy mbëkki mi du solution mais maanaam nit ñi dañoo dañuy dem ba sës da ngay liggéey fii ba sonn Sénégal kenn mënu fi liggéey fii ku lu fi waaye liggéey rek pour nga dem day doon problème day metti parce que état du la subventionné du la dimbali loolu mooy problème mu Sénégal. kàddu gu mujj gi nag maa ngi nuyu ñëpp xam naa ne wax matul te xale laa tamit bu lu ma si juum yàlla ngi nañ ma ko jéggal te di wax Macky mu baal askan wi Sonko tamit moom mu
mu wàññi parce que ñaar ñu weex mënuñoo def loolooy problème bi nag ñoom ñaar ñëpp dañoo weex foog ñu apaiser pour dimbali askan wi si jëm boppam sóoraale askan wi si seen coow ok merci beaucoup. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu wér. bi naka la. Salimata Ndiaye. Salimata Ndiaye nga nekk fii ci marché bi doon liggéeyandoo ki nga xamante ni moo di Baye Zale tey ci ay kàddu yoon daal di koy teg loxo yan kàddu rek nga ñu mën a wax ci moom. ah Baye Zale suñu rakk la suñu doom la fii la doon liggéeyee ci marché bi ah affaire yi nag ëpp na 6 mois ndax moom da doon ñibbi rek moom la te koo xam ne du sax wax ak nit ndax man mën naa kaa seede ci benn côté nit a ko yoreel bor mën na ko bor bi balaa nga kaa fayeeku da ciy xeex mu ne kon ma bàyyi kaa ak moom kon kooku du dem xeexi liggéey rek lañ ko xamee nag suñu rakk la ndax ku dee sa bàmmeel ngay taxaw suñu waxee dëgg rek Baye Zale liggéey lañ ko xamee liggéey lañ ko xamee ci marché déedéet dafa wàccoon pour ñibbi ndax place am a ngi nii fii lañ ko jàppee waaw man daa wàccoon di pour ñibbi ndax place am a ngi nii fi ñu ko jàppee presque yoon bi la waaw. ah Baye Zale de ba ñu fi dalee nekk yàgg na ba mu ko miinee matul ay ñaar at ñetti at waaye jàmm laa xame waaw mosuma dégg na ku mu xeexal wala ku mu xuloo waaw. ah ñu jàppale ñu rek nit ñuy jàppale mooy xale la te liggéey lañ ko xamee te da doon ñibbi ku nekkoon ku doon def leneen du ñu taxaw di wax ndax yàlla dañoo dénk njaboot waaye ci yaru ak lum ñu wan moo tax ñu ci wax suñu digganteeg yàlla nag la ñuy waxee ndax duñu waxee koo xam ne tey soo ko soobu woon xeex sax mu ne la xaaral ma dem nga yoreel ko bor mu ne xaar ma dama koy bàyyeeg yow kon tey kooku du dem xeexale kenn waaw. waaw jërëjëf waay jërëjëf. maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay. yaa ngi ci jàmm. ça va kay. bi naka la. Mohamed. Mohamed nga doon ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Zale nag ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci ay kàddu yu famille yoon daal di koy teg loxo si manifestation yi nga xamante ni moom amoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yan kàddu nga ñu mën a wax ci loolu. ah affaire moom Baye métti na trop trop naxarat nañu tamit quoi parce que yàgg na trop mooy loolu waaw waaye parce que moom bi nga jàpp manifesté wu dafa dara mooy loolu xam nga ñoo àndoon liggéey ba wàcca xam nga soo ñu dem ñu dem si yoon bi ah xam nga après foule bi ànd ak ñoom du daw waa ñu déplacé wu tasaaroo rek xam nga après c'est buum yi ñoo jàpp leen expliqué leen naa ñun bokkuñ si mais ñoom xam nga duñ la faale quoi bon ñun bokkuñu seen yoon nekk dañuy téye di la dóor affaire yooyu sa xam da ngeen a wàcc tombé juste foule bi tolloo ak fi ngeen nekk. yee ay 3 heures 4 heures la yoo noonu 5 heures xam nga affaire heure boobu ay 5 heures maa bi nii dañu wàcc tombé xam nga boobu ci ville bi la nga jàppee moom ci ville la nga jàppee ci biir marché bi jàpp nga ci kaw tali bi jàpp nga fenn ci biir ville bi yee si leen ko jàppee xam nga mais xam nga da ngay wax ak ñoom sax buum yi duñ la faale. lan nga leen expliqué bi nga xam ne te jàpp nañ ko. mais c'est que ñoom bi nga jàppee moo loolu taxawuñ am oto bi dafa tourné jëm si ñun am après ñu daw quoi mais benn demee ba police ba yóbbule ko xam nga si leen taxaw di leen expliqué nag xam nga suñu boole doon liggéey ñoo ànd wàcce ni mais ñoom dañ naan si ful bi lañ ko jàppee quoi si manifestant bi lañ ko jàppee xam nga ñoom daal loolu la ñuy wax. d'accord ba ñu ko jàppee ba léegi diir bi mu ngi war a toll ak 4 mois yaa ngi fay dem visite wala. waaw nga jàpp waaw ay 4 mois 5 mois yooyu may déggante moom naa des fois damay oo téléphone quoi temps yi si gannaaw sax oo na ma pour ma yóbbul ko ay sortu affaire yooyu xam nga jot naa ko sax pour joxe yaayam mu yóbbu ko. woowee yan kàddu rek nga ñu mën a wax ci kàddu yi nga xamante ni mu ngi la koy dénk ngeen koy waxtaan. waaw c'est bon su ma oowee dañuy waxtaan naa am kàddu yu may dénk tamit moo loolu mais tënkat fan yi daal moo yàlla baax na daal amaana. naka la lay wax ci situation bi nga xamante ni moo am foofu. waaw situation météo ni daal la wax nee na xam nga dafa xat affaire yooyu loolu taxaw mënu ma yóbbante ko ay sortu quoi nee na foofu daal chambre bu xat na da gars yi dañuy gën a dolli xam nga à chaque fois tamit nit day gën a dugg foofu ñuy gën a fees del waaw foofu daal moo loolu. moom nekkinam foofu nee na nekkin bi dafa metti. waaw foofu moom métti na trop mais xam nga ngay meññee rek góor yàlla xam nga lu mënta ñàkk moom foofu mu am quoi si noonu la demee nag moo loolu. message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon ci ban message lay doon. waaw message bi ma lancé moom waaw état ñu jàppale jeunes rek jàppale booy ñu jàpp ci manifestant yi rek ñu bàyyi leen quoi parce que ay doomi jàmbur leen tamit te yàgg nañ fa. billaahi ana boo yoo xam ne dafuñ dara liggéey leen jàppee rek moo loolu xeexaluñ taluñ sax affaire de manifestant xam nga rek
moo loolu waa billaahi oui ok. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. naka la. maa Abdou lañ koy wax. Abdou nga nekk fii la ci marché bi nekkoon ak ki nga xamante ne ni moo di Baye Zale ngeen doon liggéeyandool tey ñu gis mbir mi nga xamante ni mooy mbir bu doy waar bi nga xam ne moo daal di daal ci kawam yoon daal di koy teg loxo lan nga ñu mën a wax ci loolu exactement. Kanaa di ko métti lu rek bëgg di ñaan dimbal parce que Baye Zale moom ñoo fi bokkoon di jaay kere suur boobu ñun dañoo wàcc ay 10h 11h ñu gont départ pour gont si mënuñoo gont bañ xëyee ci ëllëg si ñu ñëw ñu ne Baye Zale arrêté nañ ko te Baye Zale ñun xamee wuñ ko lenn lu jaay wàcc dem ñibbi amul lenn lu jaayam ji nag ngir jàppale ko rek moo ko tax a jóg waaw waaye bañ léegi buñ ne arrêté nañ ko ñun loolu dañuy jaaxal lool te léegi dañ cee ñaan dimbal ñuy dimbale lañ ci bëgg ngir mu génne ko loolu daal lañ bëgg non dafa jaayoon war a ñibbi jaay jeexal war a dem ñibbi mu tiit gars yi daw mu daw ñu téye ka loolu daal moo ko ci yóbbu waaye ñun xamewuñ ko benn problème waaw jàmm ak salaam fii lay jaayee ñun fii la ñu jaayee sorewuñu ñoo bokk benn balance bi ñuy peese suñu balance ci lay peese non Baye Zale amul loolu moom lépp li muy wax liggéey bi muy liggéey moom moo ko ñor ay amana manifestation man de dégguma ko fii ci ñin ñuy jaay fii non parce que liggéey daal moom moo ñu ñor moom it looloo ko ñor moom la fi nekkee woon waaye kanaa ñaan dimbal rek ñu dimbali ñi ci ñu ci gën a dimbalee daal mooy lu ñu gënal parce que yaayam amul kenn ku dul moom ngir yaayam moo taxoon bu doon daw waaye du lenn moo kii daw ngir waajur doo gisab xeex ba pare di ci dugg loolu nag dañuy doolee ñaan bu fekkee mën nañu see dimbali ñu dimbali ñi ci nu mu gën a gaawee waaw merci jërëjëf soxna si. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm sant bi naka la. Fatou Deme. Fatou Deme tey ñu ñëw fii la ci marché bi ngir seet si ñi nga xamante ni ñoo doon liggéeyandool ak ki nga xamante ni moo di Baye Zale te yoon daal di koy teg loxo mën nañu xam seen nekkin fii naka la demee woon ak moom. suñu nekkin fii mu ngi demee woon ci xale bu yaru ku am pas-pas ku nangoo liggéey ku màndu ku jàpp tranquille am man rek yaayam laa mais fi laay jaay fi la am magasin moom fi la doon jaaye muy xale bu tranquille ku màndu ku jàpp tranquille am koo xam ne liggéey rek moo ko ñor ñàkk jariñu jox yaayam muy taawu yaayam nag muy ku yor yaayam ku nangoo liggéey lu mu liggéey jox ko yaayam ndax yaayam a tax muy sonn mais wàcc di génne ñuy dàq xale yi ndaw dal ci kawam jàpp ko yóbbu ko depuis 6 mois ñu yéeg wàcc ba sonn mënuñu fexe ba bàyyi ko loolu ñaaw na si xale buy liggéey di jox ndayam loolu dafa ëpp. ñëwul manifester dafa ñëw pour jaay ci si place man fii laay xëy moom fii lay xëy moom du manifester parce que yoonam nekku ci ay manifestation moom mooy liggéey yor yaayam nguur fayu ko kenn jëlu ko moom moo yor boppam yor ndayam kon kooku lu ci yoonam ci manifestation ñun ku ñu xool xam ne dañuy xëy wàcc dem ñibbi bu liggéey yor ndayam looloo ko tax a jóg muy taaw yaayam ñu téye ko nag depuis 6 mois ñu dox si wax si yéeg ci ba wàcc mënuñoo fexe ba bàyyi ko te ñu ba léegi ñu jàpp ci ay xale yoo xam ne dañuy manifester ñu bàyyi leen kon dëkk bi daa am kumba am nday ak kumba amul nday wala la dëkk bi dafa mel dafa am kumba am nday ak kumba amul nday ndax ñi doon manifester dëgg jàpp nañ leen bàyyi ne leen moom manifester lu mu xëy liggéey wàcc ñëw ñu jàpp ko ne ko ràppatee ko ñu dox si yéeg si wax si ba sonn pour lan loolu ba léegi waxuñu si dara waxuñu dara lu leer bàyyiwuñu ko lu tax Baye Zale dafa wàcc ji ñu bi ñu yëguñu ko parce que moom jàpp nañ ko téye ko si tëngéej gii biñ ko jàppee marché bi yëpp leen na ne Baye Zale liggéey ko tax a jóg waaye du ay cooxaan comprendre nga police tëngéej ànd nañ ñëpp dem fa ñu ne leen kii day liggéey ñu fexe xëy ko jàllale ko te pourtant xale yi doon manifester ñu ngi fii dañ leen jàpp ba mu neex leen ñu bàyyi leen mais loolu du yoon mais ku manifester wul nga jàpp ko téye ko ki ñuy manifester nga jàpp bàyyi leen kon dëkk bi am na kumba am nday ak kumba amul nday lii nag nañ ci wax ñun suñu yoon nekku ci ay affaire politique ñun ñàkk jariñu la ñuy def bu ñu xëy dañuy liggéey yor suñu bopp gouvernement fayuñu nguur fay ñooy fay suñu bopp ndax ñooy liggéeyal suñu bopp kenn fayuñu waaw ba sonn yaayam a ngi fay dem visite pour demee ñi mu nekkandoor xaaj bi yëpp génne nañ leen moom ñu bakka fa xaaj bi yëpp génne nañ yaayam sonn na yéeg na wàcc dox na yaayam man maa topp ci moom sama mag la man fii laay liggéeyee ci marché bi moom it fii lay liggéeyee man duma ko seetaan moom muy génne di def ay manifestation ndax man doxuma si ñàkk fayda ba koy seetaan moom muy dox si ñàkk fayda comprendre nga fii ku fi ñëw sa dooleel fen ñun gouvernement fayuñu ñooy fay suñu bopp liggéeyuñu benn nguur kon duñu toppal kenn di ko marsal mu ñuy man duma ko seetaan te yaayam du ko seetaan comprendre nga mu génne di ñibbi wàcc ku wàcc doo ñibbi ko wàcc di nga ñibbi muy ñibbi ñu ne ko ràpp jàpp ko pour lan te ne duñ ko bàyyi nag boobu ba tey ñu yéeg wàcc ñu te ne duñ ko bàyyi pour lan waaw deful dara yoonam nekku ci liggéey wàcc jaayi ñëw wàcc
xanaa ku xëy di nga xëy ci marché bi jox sa ndey dundal ko moom dina xëy marché du teg kenn tëdd sa kër ndax ñoom joxuñu ñu lekk ñooy liggéey suñ bopp. mooy li may wax mooy nañu bàyyi ñi deful dara ñu leen di jàpp kuy jàpp da ngay jàpp ku def dara ak ku ci yoonam nekk mais gis nga ñi nekk fee ne ñëpp ay innocent lañ seen yoon nekku ci moom mi yoonam nekkul ci mars yoonam nekkul ci dara lu dul xëy wàcc liggéey ñoo jox ndayam mooy taawu yaayam moo yor yaayam kon amuñu benn droit téye ko di ko denc si koso bee te yoonam nekkul ci manifestation nañ ko may jàmm te bàyyi ko génn ko ci fi mu nekk ñu ngi leen koy ñaan ñoom nañu jàpp ci yàlla ak yonante bi ñu génn doomu jàmbur ji ndax moom moo yor yaayam mu ngi tudd Baye Zal Gueye Baye Zal Gueye la tudd ñoom marché bii lañ ko jàppee boo tourné di ñibbi ci koñ bi lañ ko jàppee yóbbu ko police Tëngéej fanaanal ko fa xëy jàllale ko ñoom ñi ko jàpp ñoom xam nañ ko moom fi lay liggéey moo ay nawle ma fi nekk di liggéey nañu bàyyi jàmbur bii génn ko moo yor ndayam ñoom moom yoonam nekkul ci gouvernement xeexalul Macky xeexalul Sonko yoonam nekku ci nañu bàyyi jàmbur mais ñi def jàpp ñu leen ñi deful la ñuy jàpp réew mi daa am kumbaam ndey ak kumbaamul ndey moo fi ne lee fi ne lii moo fi ne wasalaam. internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey ni ngeen ko doon gisee ñu ngi woon fii Rufisque ñëw ci suñu yaay ji nga xamante ni dañu daal di jàpp doomam ci li nga xam ne moo di manifestation yi nga xam ne jotoon na fi am ci diggante ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moom mag ci kàddu yi li nga xamante ni ñoo di famille wam nekkul koo xamante ni dafa demoon ngir manifester waaye dafa nekk koo xamante ni dafa demoon ngir liggéey bi mu liggéeyee ba wàcc nag ci la tëj magasin ngir ñibbis si këram ci la ko police fekk foofu daal di koy jàpp yóbbu am na si li nga xamante ni moo di prison bi 4 mois fu mu nekk nii nekk zone boo xamante ni taawu yaayam la doon liggéey indi si kër gi ngir jàppale ay waajuram tey ñu tëj ko ci li nga xamante ni moo di prison bi ci loo xamante ni yoonam nekku ci defu ci waxu ci ñu daal di ko ciy téye daal di baare liggéeyam aussi tëj ko foo xamante ni lu la waay wax ci métit rek am na loo xamante ni des na si ginnaaw kon ñu ngi ñaan lancer message ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum yoon ñu bàyyi xale yi nga xamante ni jot nañu leen téye ci li nga xam ne moo di prison bi te ñoom defuñu waxuñu yëguñu sax ci mbir mi loo xamante ni ñoom war nañ leen ci jàpp tëj leen foo xamante ni duñu gis naaj duñu gis dara tëraay bi metti dund bi nga fiy dund metti kon ñu ngi ñaan rek ñu libéré ñooñu ñu mën a dellu si waat ci seen i njaboot ngir mën a dellu ci seen i liggéey mën a jàppale seen i waajur ñu ngir ñu mën a réaliser li nga xamante ni moo di seen i projet Xaalis sama doom ji merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di wasaare di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf